Océan fil bàyyi nit ñi li ñu war a def lañ deful nit ñi xam lan lañ war a def mooy dëpp dellu ci yàlla maanaam lii information la bu yàlla di joxe rek xam nga mooy nit ñi maanaam nañ dëpp tuub nañ dëpp tuubal yàlla moo gën ay takk ay masque moo gën ay sol ay gants moo gën ay laal ay gel moo gën ay di daw ay 10 kilomètres di quarantaine nit ñi lenn rek lañ war a def mooy ñoom seen xol yi amul jàmm te dajewuñoo ku ko ci def te dañ ko cee war a def niñ ko ciy defee mooy ñu dëpp dellu ci yàlla parce que semi retour bi moom yàlla la quoi amul leneen ci àddina yii xew nii yëpp xeetu tooñ yàlla la te jullit maanaam jullit li koy génnee ci problème du ay masque du ay gel du ay tëj ay jàkka xam nga lan la jàkka jooju sax dafa war a tijjeeku ñu dem fa ñaan bu ñu jàngee Yunus ba mu duggee ci biir jën wa lan moo ko fa génnee dafa tuubal yàlla laa ilaha illa anta subhana inni kuntu mina zalimin Océan fil Ayoba bi ko seytaane dugalee virus ci yaram yëpp di yàqu ba mu des xol bi da ko ne yàlla xol bi laa lay sante virus bi dañ ci kawam Océan comprendre yonent bi mu toogee ba mu yàgg information ñëwul dara ñëwul mu tuubal yàlla information ñëw inspiration divine xam nga li ma la dafa am loo xam ne jullit moom la moom heure boo nekkee ci problème da ngay tuub dellu ci yàlla yonent bi nee na jullit tuub mooy ngànnaayam mais yii ñuy wax nii yëpp di ko jëlee ci Occident ñoom duñu suñuy référence Occident sëñ Tuubaa bañ seen loi yi Baay Ñas bañ seen loi yi Maam Alaaji Malick bañ ko moo tax ñu buuxanteeg ñoom tabax jàkka yi tabax jumaa yi tarbiyee nit ñi liñ la tarbiyaa nag loolu ci ngay dellu pour mu mën la jële fii mais du ay affaire de ay gel ñii quarantaine nan ñii génnee nan loolu jëlewul fii problème bi ñoom yii ñuy waxaguñ ñu benn solution te ñun j'écoute pas ñii di wax nii discours yu ma dégg président de la république di def bi gën a am importance français rek lay dégg quoi français rek waaw Sénégal mun naa ne 80% yëpp xam nga dégguñu français quoi waaw parce que français yi ñun lay waxal parce que français yi lay waxal Macky Sall temps discours bi mu dem ne day wàññi heure bi 18h France 24 la dem wax ko fa ak RFI Océan comprendre France 24 la dem wax ko fa demul wax ko Touba TV demul wax ko fenn parce que moom laayeful ay Touba TV laayeful ay Mourchid xaw ma mooy kii Mourchid TV mënoon na dem foofu wax ko wax ak sénégalais ndax loolu ay kiiwu sénégalais la organe sénégalais ay télé sénégalais la mais dafa dem France 24 wax ko fa dem RFI wax ko fa juste pour ne peuple bi aw ma ak yéen lu ma wax ak yéen man Paris Dakar laay dund ak yéen xam nga kañ laa seq ak yéen ay Bambey Dakar ak ay kii Dakar Louga Dakar ak yooyu mooy bu may campagne ma ñëw taxaw fen leen ne dinaa leen may lii dinaa leen defal lii mais wax ay olof yu leer naññi waaw dinaa leen kii wax làkk séeréer làkk lépp wax fañ wax ay affaire bàkku bégloo nit ñi waaye bu xesee ba toog ci siège bi séquloo gi yow wax Paris Dakar lay def Paris Dakar France buy toog sax ci seen organes yi lay toog seen télé yi lay toog wax séqul ak yow dara waxul ak yow dara séqul ak yow sax wax nawloowu la sax moom lan la lay doyee mooy nga am problème ne ko xiif naa mun a la ñaari kilo ceeb a ngi nii Océan comprendre moom ay parce que pour moom ci ñun ci consommation la nit ñi di daw buy defal Sénégal yi ceeb la leen di defalee loolu xeetu saaga la quoi aussi nit ñi li ñu leen di wax mooy ñu dellu ci yàlla nan la nit di abandonner volonté am à la volonté de Dieu la ñu war a wax nit ñi nga remplacer parce que mbir ñëw na jox na la information yow tey boo gëjee nelaw rek sa bopp bu am na nu muy méttee rek dala jox information bi damal nelaw yi am na loo xam ne boo ko lekkee mu am arrière goût sa biir bu jamee rek dalay jox information ne li nga lekk baaxul dëgg la yow ngay ay góor jigéen di manifester lu ne di masiwu nit ñi di tooñ xam nga li ma la wax giwin yi ne fi ñëpp di manifester wu feebar ñëw yàlla jox na la information ne da nga war a dellu tuub mais tuub boobu ñu ne duñ ko tudd di taxaw di wax ay nouvel ordre mondial ak ay affaires yooyu di sëlëm nit ñi quoi ba léegi ñoom ñoo ngi ci te yow nit ñi mënoo leen delloo ci yàlla parce que yow sëñ bi sax biñ ko nee yow sa diine lan la mu ne sama diine mooy bëgg yàlla kilifa gu toll ni yàlla doo ko am di ko jënde ay Occident ñun gars yi ñun laayefun li ñuy laayef nan dellu ci yàlla moo gën ku leen ko waxu leen dara jàkka yi ñuy esquiver di ko jéem a tegg wiiri jaari ndey ndaar yi lan wax dañ koy tëj mais fa la ñuy mujj waaw man moom lu ma ci dolli rek bàyyi suñu réew mii nii tey jii mën naa wax ne dafa am ñoo xam ne ñoo ko téye mais du président du ministre te ñoom fu ñu war a jaar yëpp xam nañ ko parce que bañ bëggee réew mi dafa am fu ñu jaar ba téye réew mi xam nga nañ fa jaaraat ñu jox leen ay ndigal ñu jëfe ko man loolu rek laa am lu ma ciy dolli quoi. Serigne maa ngi lay ziar. waaw Mame Baye maa ngi lay delloo ziar di ziare bépp membre composant bu
sans frontières 221 ñu nuyu internautes yëpp su may duggee ci Occident bi kii wax nii loolu suñu problème la ñun sénégalais yi ñun sénégalais yi bépp politicien bu mos a ñëw sax dañu présenté affaire u diine ñun ñu ne ay jullit la ñoo lay jëkk a weddi ñoo lay jëkk a xeeb ñoo lay jëkk a jàppe ko amul xam-xam il faut ñu tegal la ni kii ni France la jànge dem na Canada dem na États-Unis dem na fii dem na faa ñu doog laa gëm te ñun nee nañ ay jullit la ñun ñoo jëkk a nekk ay naafeq avant tout ba pare réew mi ñu ko jiite ay naafeq lañ te duñu wax katu dëgg Macky Sall discours bi mu def bërki Dembo Ndiaye waroon na ci boole couvre-feu bi ñu def ay doomu sénégalais comme ñun ñi comme ñun néew ji doole yi xët loi boobu noonu dem ay motard jiite escorté leen ñu dem fanaan def seen lu leen neex di fa naan ay sàngara di fa dorogewu ba dee sénégalais yooyu noonu ak man mii amul fukki dërëm ci réew mi ñoo war a bokk yem fekkoon ne dëgg rek moo ko tax di wax war na ci boole waale loolu te li nga xamante ne nii mooy ndey mbir gi kenn mënu ko ñàkkalaal mooy suñu jàkka yi ak suñu jumaa yii li ñu ci bëgg nañ ñu ko wax ñun ay boroomi xel lañ ñun pour ñu xam fi nga jëm laajul nga taxaw nañu directement mañ Padoua nga jëm ñun mën ngaa jëm Padoua jaare Yoff ñoo xam ne da ngay wiiri pour jëli point émergence bi pour dem foofu noonu laajul nga ñu kii parce que ay borom xel lañ feebar bii nii dëgg la am na kenn mënu ko wéri parce que première fois tegal nañ la loi boo xam ne boo nee amulee yaa ngi kaso bi première fois loolu rek beneen affaire la waaw kon nag feebar bii nii bu fekkee teg nañ si loolu pare am na leneen loo xam ne ñu ngi koy gis si suuf ñun mën nañoo faj feebar bi mën nañu protéger doomu aadama yi ci seen kem liñ ma ne mais nañ ñu bàyyi ñun nga xam ne ay jullit lañ bokk ak ñoom di ay jullit bu fekkee ñoom li ñuy wax dëgg la si ñoom parce que dañuy dem ci ay tiwaawoon bu ñu defee demee dañuy julli seen ay turu jullit lañ leen tudde seen waajur ay jullit lañ leen tudde bu fekkee ne soppeekuñ ci liñ nekkoon nañu delluwaat sa waajur yi la jur yar la ba nga màgg ci diine jàngal la ba nga mën a jiitum réew diine ji mu nekkoon soo ko xeebee ñàkk xel ak yàqu moo la ko teg nañ jéem a xoolaat seen bopp jën a defaraat seen bopp dellu si waat ci leen islam ji bàyyi lii ñuy suufeel Sénégal gis nga tubaab yi lii ñu leen di def nii nit ku yàqu ba pare bëgg laa yàq la maanaam ku daanu ci maanaam sibrit su salte takk ci bane ripp yow nga jàppee loolu or mu ñëw bëgg la koo sëlëm la bu la ko sëlëm ba pare amatul sew soxla Blaise Diagne jaar na fi tubaab bi dañu koo récupéré woon di ko dund looyu mel nii amatuñu ci moom soxla Senghor mu ngi nii jógee na fi Ablaye Wade màggat na dee ko dese ku ko xama ku ko xamul parce que kenn du fi sax waaw Abdou Diouf mu ngi francophonie jógee na fi ay at ay jamono ci kan dafay jógee Macky Sall na bàyyi xel loolu réew mii nii donn ko ci ndeyam donn ko ci baayam du fi sax na sóoraale loolu jullit yi nga xam ne ñoom la seqal réew mi na leen jox seen cër suñu kilifaay diine yi umpale wuñ dara lépp lu xew xam nañu ko mais boo gisee seen oyofal ak yu bëri ñu koy def bañ a lor seen njaboot yu néew ji doole yi la parce que man mi tey jii gépp kilifa ci kilifa yi ku woote woon ne fekk ma jumaa sàngam bu dee sama bakkan daf fay wadd damay dem yow mi noonu ñoom loolu la ñuy sóor nañu xoolaat seen xel yi bu baax te bàyyi li ñuy def te xam ne lii nii ci jayub iblis lañ nekk ak jayub yàlla mais li ñuy def buñ ko mos a réussir réew mi nii dafa am fondation boo xam ne dara du ko mab te dañoo tuuti maa bu ko ñoom asalaamaaleykum wa rahmatulah. merci beaucoup Serigne jërëjëf. mais Baye Serigne li mu wax yëpp dëgg la quoi juste pour wax la rek gars yi ay marchandises yu ñu jaay tubaab bi la ñuy wër quoi. waruñu leneen du développement à Sénégal du pour peuple bi wér lenn rek la ñuy def laa gis nii ci affaire bi mooy dañuy livrer tubaab yi lii xew yëpp ay xeetu livrer la sa noonu la ñuy def quoi ay marchandises yu ñu jaay tubaab yi rek la ñuy wër mais du leneen quoi ay marchandises yu ñu jaay tubaab yi rek la ñuy wër. parce que bu fekkoon waruñu marchandise wala jógun pour libérer ñu tubaab yi livrer ñu tubaab yi dinañ ñu delloo suñu kilifa yi dinañ leen seeti na leen ñaan leen ak daf leen li fi président yi fi daan nekk ni daan def bu ñu jaaxlee dem ci sëñ Saliou dem ci kii yëpp dem ci sëñ Fallou dem ci sëñ Abdoulaye dem ci nu mu tudd sëñ Babacar